pour taxaw ci Touba am diine yu fa nekk yu sax tàkk ñu ne ci boppum sëñ bi ak teral Sëñ Abdou Lahad moom ñëpp ko war a sant ci yoonu murid. Sëñ Abdou Lahad bëri na lu ñu defal ci yoonu murid de ñëpp ko war a sant waaye moom it bu ñëwee benn yitte la am benn yitte muy dëkku sëñ Touba bii nan lay def ba mu doon dëkk bu jag nga xam ni demoon na ba Abdou Diouf élection yoo xam ne moom ci boppam wóor na ko ba élection yi jaaree ci yoon day das Sëñ Abdou Lahad daal di wax ni moom de defar na ma fi nangami forage taxaw ma ci kër yi wax réalisation yu bëri daal ne waaye nag moom lenn nag la soxla muy xob yi daal ne nag jox leen ko daal ne jox leen ko ndax loolu kat mooy dëkkul Sëñ Touba ndax dañoo jëfal ci dëkk Sëñ Touba te am lu ñu ko fayee te li lew soxla te ku jëfal Sëñ Touba ñun murid ñoo la war a fay daal di wax ni nag bu ngeen ko deful man dinaa soppi xob yi mu doon yëpp moom mu gagné élection yi te kenn du ci mën dara mag wax na ma ne man bëri na kilifa yoo xam ne ci lañ wàcc ci liggéey man wax nañ ma ci ay tur yu bëree bëri yoo xam ne ay kilifa la yoo xam ne ci lañ wàcc ci liggéey ndax Sëñ Abdou Lahad te leen woo ba ci nekk ne leen gis naa li ngeen di def ci suuf ne leen waaye lii bëggul Sëñ Touba képp koo xamante ni jéem nga ci safaan da ngay dem fekk Sëñ Touba bëri na man ñoom wóor na leen ni bu boobaa bu ñu ko defee dañuy kii waaye ñoom nee nañ fi ñu tolloon ak Abdoulaye Wade mënuñu koo wax faaw ñu jàppale Abdoulaye Wade teewaat ci liggéey nga xam ñoom xamoon nañ dañuy wàcc loolu moo dal sëñ Modou Moustapha